ci kiiraay ndax mu nekkaat nit mu ne ko Muhammad maza yuhaddisu malawul aala yow Muhammad lan la malawul aala di waxtaanee mu door a yëg ne moom nit la malawul aala am na loolu mooy kiiraay ci ñi jeex ci péyu yàlla bu ñu leen waxewu dara du ñu dellu si dañuy dal di wéy rek loolu lay wax naan mu jege yàlla ba mel ni xalaak ñaari xocc yi lan mooy ñaari xocc yi boo banque dangalee sa xala da ngay takk buum ci benn cati bant bi takk ko ci bale boor ñaari cati bant boobu mu ne nañu jege ñantee ñoom ñaari cati bant bi looloy xalaak looloy ñaari xocc yi mu ne aw adna wala lu ko gën a jege mooy kenn fa nekkoon moo jeexal kenn ka amuloon moo tax mu gën a jege mu ne loolu nag képp ku dajewaal ak yàlla ñaare Musaa bam ne yàlla won ma gis la ba yàlla defee te jëlli dafa daanu woon xam bam ne rabbi arini anduru ilayk fu mujja xarra Musaa saiqan waaye kii moo ko ëpp doole ci yàlla moom ba mu yeggee ci pay boobu terewul daraam soppeekuwul alayhi salaatu wasalaam ma kadaba weddiwul alfuwaadu xol ba maa raa lu mu gis fenul xol ba weddiwul dara jotu ko ma kadaba déngewul fuwaadu xol boobu ci li nga xam ne gis na ko léegi nag yéen waa mag yéen julit ñi yéen ñi ñëw ci suuf ba pencum yàlla mu fekkee Muhammad yàlla reñaani na ko mu dem baytul maqdis yàlla yéege ko mu dem ba ci péeb yàlla dellu si te yaa ngi fanaane nelaw demoo fenn bu koy nettali te moo ko gis afatumaarunahu ndax da ngeen di weranteeg moom nag alama yaraa ci li mu gis wala qad raahu gisaat na ko nazlatan aw yoon uxra weneen sawi alal jalalayni radiallahu anhuma moom daf ne laqad raahu yow mu yore jalalayni boo ko seetee ma ngi naan raahu gis na jibril nee na yonent bi gis na jibril nazlatan aw yoon uxra weneen Sha'rawi ne dafa juum laqad raahu yonent bi gis na yàlla nazlatan aw yoon uxra weneen inda sidratul muntaha fa fuñ naan sidratul muntaha mu ne ndax dafa amul benn maana biig ba tey jibril a ngi jiitu yonent bi topp ci ñu reñaan ba yéeg ba foofu mu naan gis na ko mu ne amul sens kon yàlla la gis waaye du jibril ndax ñoo àndoon indaha nekk na foofu jannatul mawa aljanna yi tàppuwaay is yaxsha bay dikkal sidrata déem ga muy sidratul muntaha Buxaari nee na jaarut nee na yonent bi nee na ko sidratul muntaha ak déem la goo xam ne meññetam ya doomu déem bu ci nekk mu ngi tol nii ab gut ka xilaali xijar is yaxsa bay dikkal sidrata ma yaxsha la koy dikkal ma zaaqa jëngul albasaru gisam wa ma taxa te bewul képp ku ma sa egsi ci sa borom rek caalit nga wala am nga loo wax lu ñu mën a nettali waaye kii ba mu yegsee moom ma zaaqa jëngul sax albasaru gisam wa ma taxa te bewul na meloon la mel bokk na ci li mu gënee yonent yi ëppee leen ko doole yonent yàlla Musaa ba yàlla waxeeg moom la yàlla wax ak moom ñun ñëpp xam nañ ko ba yàlla wax yow Musaa sidratul muntaha lam ko waxoon yëpp nettali nañ ko waaye kii ba yàlla waxeeg moom secret bi ba tey génnut fa awxa ila abdihi ma awxa mu wax yu ab jaamam lam ko wax yu ba tey kenn tanewul la ci laqad raa gis na min ayat rabbi ci kawte fi borom keroog alkubra yedi way màgg yoo xam ne yu bari la ulama u sira nettali nañ ci yu bari bay na loolu mu dellu si ci xiram yéeg ña koy jaamu mu ne afaraytum ndax du ngeen ma solo allaata xiram bu tudd laata ba ne yàlla mooy allahu ñu am ñoom ñu am laata yàlla tudd azizu ñoom ñu am uzza yàlla nekk mën naanu ñoom ñu am manaata moo tax mu ne afaraytum ndax du ngeen ma solo seen ñetti yàlla yu rëy yooyu muy laata ak uzza wa ak manaata mi nga xam ne salisatul uxra moo ñettel yenn ya moo ñooñu alakum ndax ñeel na leen dakaru góor
wala hoo ñeel yàlla al unsa doom yu jigéen su ngeen séddalee noonu tilka loolu isan boobule qismatun ab séddale la diza bu dee aji jeng in hiya déet xiram yeeg li ngeen di wax illa asmaun lu mooy ay tur la samaytumuha tuddee ngeen ko antum yéen waa baawukum ak seeni bàyyi ma anzala wàcceewut laahu yàlla biyaa ci loolu min sultaanin wenni lay wala benni xam-xam in yettabi'uun déet ñuy topp illaa danna lu muy njoorta wa ma tahwa ak lépp la bëgg na ko anfusu ay bakkan rek loolu lañ topp wala qad jaahum dikkal na leen alhudam njub min rabbihim mu bàyyee ko ci seen borom am lil insaan ndax ñeel na nit maa tamanna lu mu mébét ndax loolu nga yaakaar fa lillaahi ñeel na yàlla al axiratu alaxira wal ulaak adina wa kam min malakin bari na am malaaka fi samawaati bu nekk ci asamaan ne jogg nga yaakaar ne malaaka mi kawe na bee soo ko jaamu woon wala nga topp ko yaakaar ci moom dara laa tuxni du jëriñ shafaatuhum rammu malaaka yooyu cheyan tus illa min baadi an yazana lu may gannaaw ba digalee laahu yàlla liman yasha ñeel ku ko soob wa yarda te mu gërëm ko lan moo di shafaa yonent bi alayhi salaatu wasalaam dana rammu am rammoom nee nañu am na ci ulamaaw yi ñuy rammu am na ci saalixuuna yeeg shuhadaaw yi ñoo xam ne dañuy rammu waaye rammu ñaar la bi ci gën a am njëriñ ci àddina lay am ku la rammu ci àddina mooy kan mooy ki la jubal bi nga jub kooku moo la rammu boobu moo ci gën a wóor amaa rammu bay am ci àllaaxira nag kooka ña ko yàlla jagleel bariwut te it mu ngi mel ni yónninte rek ku ñu yónni rek lay doon duul ne da nga am daraja wala da nga am man-man yàlla mooy yónni nit ne demal safara nga woo diw mu ñëw loola nag amul kenn ko am kattan ba mën a fexe ba bokk ca yàlla xam ki mu cay boole kon dawal jëm ci yàlla moom mi nga xam ne mooy yónnee ne jëli leen diw waaye boo dawee jëm ci diw buñ demee ba foofu bu ko kenn yónni wut doo génn loolu moo tax mu ne illa min baadi an yaazana allahu liman yasha wa yarda yàlla gërëm te mu neex ko rek lay wax ne génnee jël diw ine léegi na naka ñi nga xam ne laa yuminoona gëmuñu bil axira ñooña day la yu sammuuna ñooy tuddee almalaikata malaaka ya tasmiyatal unsa turi jigéen wa maa lahum déddi ñeel leen bi ci wax jooju ñu ne malaaka jigéen la min ilmin benn xam-xam in yettabiuun déet ñuy topp ila danna lu muy njoorta wa inna zanna naka njoorta nag laa yuxni du jëriñ min al xaq ci dëgg cheyan tus faarid dëddul amman ci képp koo xam ne te walla dëddu na an dikrina wali suñu alquran walam yurid te bëggul ila al xayaata lu muy dund bi addunya bu dee aji jege zalika loolu nag mablaguhum mooy seen jotuwaay min al ilmi ci xam-xam maanaam seen xam-xam moo tollu foofu inna rabbaka naka sa borom huwa moom aalamu moo xam bi man dalla ci ku réer na an sabilihi walis yoonam wa huwa yàlla aalamu moo xam bi man ihtadaa ku jub na walillaahi ñeel na yàlla maa fi samawaati lépp lu nekk ci asamaan wa maa fi l ardi ak lu nekk ci suuf léegi ziya ngir mu fay la dina ñi nga xam ne asaa'u ñaawal nañu ñu fay leen bi ma amiloo ci li ñu liggéey waaye jiziya tey fay la ci ne ñi nga xam ne ahsanu rafetal nañ bil xusna ñu fay leen njëkk ñan ñooy ñi rafetal ñooñu ñan la buur ne alladina mooy ñi nga xam ne yejtanibuuna danañu teet mooy wattandiku kabairal ismi way magi bakkaar loola waxoon nan ka wal fawaxisha ak yu ñaaw ya ilal lamama lu mooy yu ndaw ya inna rabbaka nak sa borom day waasiun magfirati aji yaatu la mu njëggal wa huwa yàlla alamu moo xam bikum ci yéen id anshaakum ba mu leen sosee min al ardi ngeen bayee ko ci suuf
wa is antum ba yéen ajinnatun ay tën ngeen tën mooy jëmm ju xel nekk gu ca bët nekku ca nopp nekku ca ajinnatun ab tën rek fi butuni umaatikum ci biir seen yaay yi loola ba ngeen nekkee tën booba la yàlla xam seeni mbir kon fala tuzakku bu leen sellal anfusakum seen bopp bu leen yaakaar ne tagg seen bopp ak sellal seen bopp huwa yàlla aalamu moo xam bi man ittaqa cëkk ragal na ko afarayta mu ne ndax dooma solo allazi ki nga xam ne tawalla dëddu na waata mu joxe xalilan alal ju tuuti ci alalam waak daa te mu ñaxel ko mu saltel ko wala waak daa te mu néewal ak joxem ndax dooma solo kooku nga xam ne ndax ak daa mu ngi bàyyi ko ci ku gasoon ab teen ba mu yëg si ciw xeer mënatoo jàll ñu naan ak daal biiru teen bi tëna kon nag ki joxe lu tuuti wa ak daa mooy daf ko néewal matalut joxe ga daal a indahu ndax nekk na fi moom ilmul xaybi xam-xamab lu fàddu la fa huwa moom yaraa mu gis ko kooku nga xam ne dafa dëddu walis yoonu yàlla buy joxe sax lu tuuti lay joxe te du matal lam soxlawut lay joxe wala la bon wala li nga xam ne baaxut wax naa ne wolof dañ naan yàlla xeebul yéemul ma ne de wallaay xeeb na ka yéem na ku am lu tuuti te joxe ca ak ku am lu bari te joxe wut lu mooy lu tuuti kooku xeeb nañ ko waaye ki am lu tuuti te di ca joxe it kooku naw nañ ko yàlla kay xeeb na yéem na gis nga ma ngi naan seetal ki nga xam ne aata am na ba sottal aata mu joxe xalilan lu tuuti waa ak daate du ko matal moom xanaa dafa xam xëybu xam ne joxe gi jaru ko bu ëllëgee it nangam ak ki nangam indahul xëybu fa huwa yara mu ne am lam yunabba wala boog kooku aman na dañ ko waxalut xanaa solo fu ko bi ma fi suhufi Musa la nekkoon ca téerey Musa ya xanaa kenn da ko waxut wa Ibrahima ak la nekkoon ca téerey Ibrahim allazi la nga xam ne wafa mat na nga ne ko aman na kenn waxu ko waaye nu nit bëggoon nañ nga waxal ñu li nekkoon ci téere Musa ba te nekkoon ci téere Ibrahim bu mat ba te loola di tekki ne lu waay joxe yaa ko moom loola ñu nit war nañ ko wax mu ne nekk na ci téere fiqra yi may paragraphe yi ma nar a liir yooya ma nga bokkoon ca téere Musa ak téere Ibrahim mooy lan ala taziru du yenu waziratun bakkan buy bakkaar du yenu mukk wisra uxra bakkaaru kenn nag ku ne loo def yaa ko moom wa an eey laysa lil insaan ñeelut nit illa ma saa lu mooy lu mu liggéey wa anna sa'yahu naka jëfam ja sawfa yura xal seef na ko wan su may jazaawu defu fay ko aljaza pay ga al awfa guddi aji mat wa anna al muntaha naka daytaluwaayu mbir yépp ila rabbika jëm na ci sa borom wa annahu yàlla huwa moom adhaka moo reeloo aji reeji wa abka moo jooyloo aji jooy ja wa annahu yàlla huwa moom amaata moo rey wa ahya moo dundal wa annahu yàlla xalaqa bind na zawjayni ñaari xeet ad dakara góor wal unta ak jigéen min nutfatin ci benn toqent ida tumna ba def na ko maniw wa anna alayhi war na ko it anash ata sosga al uxra guddi aji mujj muy dekk wa annahu yàlla huwa moom agna moo oomal loo ci dërëm ak dinaar wa aqna moo oomal loo ci ay tabax ak pakk al ghina ay dërëm ak dinaar la al qina nag ci qaaf kooku moom am koom la moo xam ne suuf ak la ci jokk la mu ne kon yàlla agna wa aqna moo oomal loo ci ay dërëm ak dinaar muy wurus ak xaalis
waaye moo omal loo it ci ay tabaxi ci pàkk wa annahu yàlla wa moom rabbu shi'ra moom bidiw bu tudd shi'ra benn ci bidiw yi la boo xam ne dafa am madaaram benn bidiw la boo xam ne dafa leer moom la ulama wu ilmu nujum tuddee al kawkabul ubur mu ne la muy leer nga xam ne su weer nekkul moo gën a leer moos ci bidiw yi moo kawkabu zahra ak shi'ra nee na bidiw boobu yàlla moo ko moom mag ñi bu ñu daan jàngal dañu daan wax ne ndeysaan yann yàlla gërëm leen daanañ wax ne kawkabu shi'ra bidiw la bu dafa labal asamaan si yëpp mu ëpp asamaan si yëpp daj ko këpp moo tax duñ ko mën a gis ñoom loolu lañ daan wax fekk nag du loolu shi'ra bidiw buñ xam la ci ñi xam falak yëpp benn bidiw dong la boo xam ne dafa leer maaruf la day am waxtu muy génn ak waxtu mu dut génn xam-xam noonu lay mel dafay dox di soppeeku nit ñi di gën a jàng di gën a gis ay mbir ñoom noonu lañ ko daan waxee fekk ndeysaan dañu doon juum yàlla gërëm leen ci lool wa annahu yàlla alak na mu aadan nitu aadiya al ula ña di way jak wa samuuda ak samuuda fa ma abqa te desalu fi kenn wa qawma nuux min qablu ci jëkk innahum naka niti nuux kaanu nekk nañ hum ñoom adlam ñoo gën a tooñ wa atga te ñoo gën a bew wal mutafikaatu ak ñi nga xam ne ñu been ña la ahwaa ñoo ñu daanu nañ fa xashaha muur na leen dikkal na leen maa xasha li leen muur kon fa bi ayi alai rabbika ana kan ci xéewali sa borom te tamaara ngay sikkati haza lii day nazirun ak waar la mina nuduri ma bokk ci téere ya al ula li ko dalee ci loolu ñu doon jàng ci wala tazru waziratun ba ca tatamara lii ci téere Ibrahima ak Moussa la nekkoon alquran da ko jëlaat haza moo tax mu ne haza lii boo defee citation bu mu jeex da ngay wax ne sama citation li ma doon cité jeex na moo tax mu ne haza lii nazirun ak waar la mina nuzri bàyyee ko ci téere ya al ula yi di way jëkk azifat jege na al azifatu aji jege ja mooy bés penc laysa laa ñeelu ko min dooni laay ci kurut yàlla kashifatun ku koy uññi yéen nag afa min hada al hadisi ndax ci waxtaan wu mel ni bés penc mi taajabuuna ngeen di yéemu wa tadaxakuuna ngeen di reetaan wala tabkuuna du ngeen ci jooy xanaa di ci ree wa antum yéen saamiduuna ngeen nekk di way saggan fasjudu sujjóot leen lillahi ñeel yàlla waabudu te ngeen jaamu ko kat suratul qamari saaru weer makka la wàccee kooku sujjóot la ci ku duun maliki waaye maliki yoon yi boole wuñ ko ci ñoom seeni sujjóot jeex na ci xawaamim yi iqtarabat jege na asaatu bés penc wan shaqa xar na alqamaru weer wa mufassiroon yi nee nañu bi nga xamee ne Quraysh yenent bi def na rañaanam mi def na miraaj bi def na ay kawtéef dañu ne ko ñun daal bu fekkee ne yàlla la yónni da nga ñuy xaral weer wi nu janook moom ñu ne mu ne leen léegi nag kañ ngeen bëgg ñu ne bu weer wi amee fukki fan ak benn ca guddi bu fekkee ba ci yoor yoor ci lañ bëgg nga xar ko mu ne yomb na dajale leen ñëpp ñi nga xam ne bëgg ngeen ñu fekke ko ñu dajale Quraysh yónnee fu nekk ay ndaw ne tey day suñu waa ji mooy guddi gi ñu koy toroxal ndax tey la ne dana xar weer wi te du ko mën ñëpp a daje bu ñu dajee ci dingiréb kaaba gi ba yoor yoor léeg-léeg bàyyam Abu Talib ne ko yow sama doom bu fekkee lii ñu la wax mënoo ko nel mënoo ko ma téye ci sa loxo nu ñibbi ku la gaarlu ma defanteeg moom mu ne ko bàyyi rek te nga bàyyi ak yàlla rek ñu toog di xaar bi weer yi fekkee ba ci yoor yoor ñëpp nag walbatiku di ko xool yeneen bi jóg taxaw ne ko yaa ayyuhal badru mu ne ko labbayka wa saadayka ya rasulallah mu ne ko xaral ci ndigalal sa borom ri dal di xar ci digg bi
benn xarit wi ñu seen ko mu daw be daanu ci kaw kaaba gi benn xarit wi ñu seen ko mu mel ni dafa daanu ci jabali abi qubays mu ne weer mu ne ko labbayka wa saadayk mu ne dellul fa nga jóge woon ci ndigalal sa borom bi la xaroon mu daal di delluwaat ci bérébam Abu Jahl ne loolu dey ku ci nekk mel ni da nga gëlëm di toxoñ say bët naan lii du man xanaa dañ ma njabar ñu ne ba ëllëg rek ñu dem tëri ba ëllëgee ñu xëy ca marché ba ñu laaj ñi jógee yaman ci wàlli penku ñu ne gis nañ loolu biig ñu laaj ñu jógee boori iraq ci sowu ñu ne gis nañ ko ñu laaj ñu jógee Sham ñu ne gis nañ ko ñu laaj ñu jógee Faris ñu ne gis nañ ko Abu Jahl ne du tax ma gëm ko de sehrun mustamirun njabar la gu dafa dajum réew rek moo tax buur ne yàlla wàccee lii daal di tëkku nag ne iqtarabat jege na saatu bés penc ndax luy bés penc jege na ñuy fasante kóolëre léegi dañuy wor ñi waxoon liñ waxoon dootuñ ko def ndax da ngeen ne woon bu ko defee ngeen gëm mu def ko ngeen weddi kon mooy jikko yàqu na kon bés penc jege na mu ne iqtarabati saa wan shaqa xotteeku na alxamaru weer wa in yaraw ndem gis nañu aayatan kawtéef nag yucridu ñu dëddu wa yaqulu ñu wax sexrun ne njabar la mustamirun goo xam ne aji daj réew mi la wala aji sax la wa kaddabu ñu weddi wa tabacu ñu topaawaawum seen bànneex yi wa kullu amrin mépp mbir mustaqirun aji sax la mu wala qad jaahum dikkal na leen min al ambaayi ci solo maa fihi la nekk na ca musdajarun jajjuwaay am nañ ci solo loo xam ne waroon nañ leen ci mën a jajj ba ñu wëññeeku xikmatun xam-xam baalixatun bu daa ji jot waaye fa maa tuxni du jëriñ an nuzuru waare ya fata wala dëddul anum walis leen yow ma yad'u bés ba dana woote addaa'i aji woote ja ila shay'in jëm ci lëf loo xam ne nukkurin luñ bañ la mooy ñu wootee jëm ci siraat jëm ci pénc ak jaam ya muy mbir moo xam ne kenn sawaru ca xushu an aji buqeeku la keroog absaaruhum seen bët ya yaxrujoona ñu ngay génn min al ijdaasi ca bàmmeel ya kaanahum daanaka ñoom bu ñuy dekki jaraadun njéeréer lañu muntashirun bu tasaaroo daj suuf si kap fu nekk am ku fa génn ñuy warante wàcc ma ji bari lool ndax kuñ suulan ci sa kaw morom mu'tayina ñu di way gaaw ila daa'i jëm ci aji woote ja yaqulu dina wax keroog alkaafiru yéefér ne haasa tey day yow mun bés la asirun boo xam ne aji jafe la keroog rek jafe mu ñëw ci xeet yi weesu woon itam mu ne kaddabat weddi woon na qablahum li leen jiitu qawma noox fa kaddaboo ñu weddi woon abdanaa suñ jàmba wa qaalu ñu naan mañ noonun ku ñu jinneel la wa zujra jajjeef ko fa daa mu woo rabbahu boromam ne anni man dey maglubun ku ñu not la fantasir yow yàlla yan na nga dimbandiku maanaam yow yàlla na nga fayu moom noox ba mu jàqee loolu la wax buur ne fa fataanaa ñu ubbi nag rek abwaaba samaayi bunti asamaan bi maayin ci ndox mun hamirin mu di dotti wa fajar naa ñu balalit al arda suuf uyoonan ay sewnde faltaqaa daje almaawu ndox ma jógee ca kaw ak ma ballee ca quriya ala amrin ci mbir moo xam ne xat qudira dogaleef na ko wa xamal naahu ñu yen noox ñu joggooral ko mu ne jog ala zaati alwaaxin ci gaal goo xam ne borom yi àlloo la woon wa dusurin ak i pont tajri muy daw bi ayu naa suñu wattu jazaan mu dig pay li man kaana ñeel képp ku nekkoon kufira weddef ko te mu muñ loolu moo dig payam mooy labut wala qad taragnaaha bay nañ gaal googu aayatan muy kawteef ñi dem Irak yëpp gis nañu tojiti gaal ga ma nga ca mise ba ñu denc fahal min mudakkirin kon wattu leen te waaru noonu lañ koy tekkee ci lugatul quran lan la woon fahal min mudakkirin ndax am na jenn aji waaru juy waaru ci loolu waaye ci bayaan laajte gi muy laajte ndax am na ku ciy waaru jubluwu ci laajte dafa bëgg wax ne nañ ca waaru loolu la
moo tax nu ne fahal min mudakkirin wattu leen te waaru fa kayfa kaana naka la nekkee adaabi sama bugal wa nuduri ak sama waar wala qad yasarnaa yombal nañu alquran li dikri ngir waaru fahal min mudakkirin kon wattu leen te waaru kadabat weddina aadun nitu aad fa kayfa kaana naka la nekkee adaabi sama bugal wa nuduri ak samay waar innaa ñun arsalnaa yónni woon nañ ci aad alim ci ñoom riixan aw gelaw sar-saran wu tar ji coow fi yawmin ci bés naxsin bu dee aji gaaf mustamirin boo xam ne aji sax la tanziu ma ngay buddi naasa nit ña moom ngelaw la kaanahum daanaka nit ña keroog ajaazu naxlin datti ay tàndarma lañ mun qairin yoo xam ne dañ leen a buut bareen ya jëm kaw ñu buddi leen fa kayfa kaan naka la nekk adabi sama bëggal wa nuzur rek sama waar wala qad yasarnaa yombal nañu alquran li dikri ngir waaru fahal min mudakkirin wattu leen te waaru kaddabat weddi woon na samuudu bi nuzuri ci waar ya fa qaaloo ña nga naan abasharan ndax menn mbindeef rek min naa mu bokk ci ñun waaxidan muy menn nattabiu la ñuy topp bàyyi li suñ bàyyi nekkoon innaa ñun day buñ defee loolu isan boobule la fi dalaalin ñoo nekk ci réer ga wa suurin ak sa dum jinne ma yàlla ne awul qiya ndax sànneef na gaay dal di yéemu ne yàlla ne ba ñu yéemoo ñu ne waaw mu ndax dañu sànni ci moom alquran te mu judd ci suñ biir loolu kañ la awul qiya ndax sànneef na zikru alquran alayhi ci moom min bayni naa ci suñ diggante ballu fi nekk fa moom kaddaabun fenkat la ashurun bu daa ji yées noolu lañ ko wax gis nga weddi day ami sabab am na weddi boo xam ne rëy a tax rek am na weddi boo xam ne kañaan a tax am na weddi boo xam ne nag xeebel la mooy démb la judd ci suñ diggante fii la nekkoon ana kañ lañ ko fi yónni boobu nag lañ ko teg fii awul qiya dikru alayhi min baynina bal huwa kaddaabun ashir yàlla ne sa yaalamuun ñoo xam xadan ëllëg manil kaddaabu kan mooy fenaakoon ba al ashiru ku daaj yées innaa ñun yàlla mursiloo naaqati way yónni la ñu ak gëlëm fitnatan muy fitna lahum ñeel nitu saalax ya fartaqib muñandikul fartaqibhum muñal leen wastabir te nga muñ wa nabbihum nga solo leen yow saalax ne anal ma anaka ndox ma kat qismatun luñ séddaleel baynum seen diggante kullu shirbin gépp cër muxtadarun ku ñu teewal la cib cëram mu naan su ngeen naanee bu ëllëgee ngeen bàyyi gëlam gi mu naan fa naa daw ñu wootante ñu daal di wootante daal di fexe daal di woo saahibahum seen aji àndoog jog ñoom mooy xudaar ibnu salif fa taata seen waajooju daal di jottaliku paaka ba fa àqara mu daal di loj gëlam ga yàlla ne muñal ak man du jël na paaka ba du loj na gëlam ga du dem na ca saalax nee na ko loo man defal yàlla ne baal ak man rek fa kayfa kaana naka lay nekkee adabi sama mbugal wa nuzuri sama waar innaa ñun yàlla arsalnaa yónni nañ alim ci ñoom sayxatan xaacug malaaka ma waxidatan benn kaddu rek la bañ ko déggee fa kaanoo ñu nekk ka xachimil muxtazari ni ki ñadd bu nekk ci udd loolu ñu yar fas yaa ko xam mu ne ni ñëpp dee nañ ba mel ni ñadd bu nekk ci udd wala qad yasarnaa yombal nañu maanaam ñax mu ñu dogalu fas wala qad yasarnaa yombal nañu alquran li dikri ngir waaru fahal min mudakkirin wattu leenti waaru kaddabat weddi woon na qawmu luutin bi nuzuri ci waar ya innaa ñun arsalnaa yónni nañu alim ci ñoom xaasiban ngelaw lu am jembraay illa ala luutin lu mooy nitu luutu ya innaa ñooñu day najeynaaw musal nañ leen bi saxarin ci njël ga nicmatan ala luutin mooy ñi nga xam ne ñoo ko gëmoon waaye nitam ñi ñoom alku nañ ña ko gëmoon nag musal nañ leen ci njël ga ñalee ñu walbatee suuf sa nicmatan muy xéewal min indinaa ci ñun kadalika nag noon najzi la ñuy fayee man shakara képp ku sant na boromam wala qad andarahum waaroon na leen bat shatana suñu téyee waroon na leen a waar de fatamaadaw ñu dal di wéy nag ñoom ca loola bi nuzri ci waar ya lank nañu nanguwuñoo dellu gannaaw ci waaru googu wala qad raawaduhu sàkku woon nañu luut an dayfihi ca ganam ya
waaye ban leen jàppee fa tamas naa dañoo marmaral rek ayunuhum seen gët ya fa dooqoo ñu ne mos leen aadaabi sama mbugal wa nudurieg sama waar wala qad sabbaxahum cooyu na leen bukratan ci lilig